Wah, di sant sama doom ndey sama jimo Iliman Thiaw di ko sant bu baax a baax di ko masaw coona waa boppu coor aw ma seen fay boo yëpp ku lim juum te xam nga ko si tuddul turam mu ne nii wek naa ñoom ñëpp bàyyuma kenn ma fi yaa indien yi waaw ñoom Robel Doussou ba gaa yëpp di leen nuyu di leen sant waa Modou Lamine Dioum sa combat mu jàpp si di ko nuyu bu baax a baax di ko sant ay ñoom Ngone Thiaw ñoom Amath Sall jeneen gaa yëpp waaw ñoom Ndeye Aïda ñoom ñëpp di leen sant bu baax sama waa koñ tamit kaw ba suuf aw ma seen fay muy góor muy jigéen muy xale muy ndaw aw ma seen fay suñu waa kër ñoom Kumbis Thiam ak yaayam ay ñoom Bëtër ay ñoom Binta gaa yi aw ma seen fay yàlla mu yor fay daal yal na leen yàlla fay. amiin waa ñoom Tala ak champion yi nekk fii ku si mel ne ñoom Boy Bordeaux ay ñoom Bébé Balla gaa yëpp waaw Tamsir gaa yëpp gis nañ taxawaay yeeg ñoom ñëpp di leen nuyu bu baax a baax waaw ay ñoom Modou waaw Cheikhouna gaa yëpp billaahi di leen nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax a baax waaw mafia nag ci kaw a kaw ridis bi ñoom Cheikh Poro ñoom Yannick ak yooyu noonu Grand Bass waa Guinée di leen sant bu baax waaw di nuyu tamit sama mag Oumy Diop waaw di ko sant tamit gis nañ taxawaay yeeg yeneen ak yeneen yeeg yooyu noonu di ko sant bu baax waaw ñoom maa jara ñoom Modou ma waaw ñoom Mère Cissé yeneen gaay ak ñoom ñëpp waa Tëngéej bàyyiwuma ñoom Kumba Gueye ñoom Lamine ak waa Pout ku si mel ne ñoom Pape Samb ñoom Mbaye ñoom Abdou gaay bàyyiwuma si kenn waa ndol sama père Baye Ablaye Diouf combat bi di la woo bu baax a baax Baye Ibrahima Ndiaye di la woo bu baax sama ñaari père yooyu noonu aw ma seen fay yàlla mu yor fay yal na leen yàlla fay di leen woo bu baax a baax incha allah di leen wax tamit ñu jàpp bu baax di tëjee nag ki nga xam te ni sama papa la muy Garmi Ndione di ko woowaat bu baax ci combat bi aw ma fayam ndax di la ñaanal ba pare di la jàppale si leneen ak leneen yombul di ko woo bu baax ak njabootam gépp ak waa Fam Diaro yëpp képp ku fay kilifa di la woo ci combat bi di la ñaan di la tàllal loxo ci kàttanu yàlla. Copain ziar naa waaw gars yi ñu ngi kaase ma fi yaa diine. billaahi mais nag daa am lu ma naqari daa am coach boo ñaari coach yoo xam dañ maa bañ trop billaahi combat bi dañ maa entraîné loo ba ma tooy. non waay non gars yi mooy loolu da ngay waaru quoi. mais yow Seras dëgg la boo tooyee dem Seras di nga wow lan doo dem Seras wow. waaye non da ngay waaru quoi mais ak tamit grand yoo xam ne dañ naan dañuy dem entraînement te duñ ñëw loolu damaa naqari de non dañoo war a ñëw di ñam entraînement yi. maanaam dañ lay mbaq yëf yi rek yow. waaw. dañ lay mbaq yëf yi ba pare ca ñoom duñ ñëw. billaahi dañoo war a dem entraînement. di ree rek. billaahi. non waay Papa Balde maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax Papa Balde waaw borom boppu coor ak ambourage chaque jour lu may wax yal na ko yàlla may ndam borom xol bu rafet la ak seen waa kër gépp ak yaayam ambu sama njaago or boobu noonu kenn du moom billaahi borom ma nji ma njaa waaw borom ma nji ma njaa yow kenn du la wax ma nji ma njaa ma njoo jaago or bi billaahi kenn du yow acca Gaynde maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. yow mënoo bàyyi retard. non xam nga rek nekk si courte yi rek maa ngi si combat bi ba tey quoi. non maa ngi si combat bi maa ngi si làmb ji ba tey tardé wu ma de maa ngi samay mbiru bopp yow yaa ma gën a xam. yéen nag dama ne combat bi nekkul combat roi nekkul combat yoo xamante ne nii jar na yéen coono yi bàyyi leen gone gi kii doomu jàmbur. saa waay ñun combat bi bañ paree yàgg na instant yi commencé wuñ de maanaam pare nañ bu yàgg. pare nañ bu yàgg ba nii ma xew maa ngi si combat bi fi ma newoon maa ngi si combat bi. mais fokke sa la tamit. gën a tàkku saan la ñu jàppee ñun foo ngeen ko jàppee mais ñun jàppee wuñ ko foo. dañoo dem pour xare ba dar yaa ma gën a xam. lamb ji lu mu laaj incha allahu rabi dinañ ko def ñun suñu avance may gu njëkk la mbër bu ko lekk day sëyi. xaar
waaw mais warul yomb gars yi pardon nga ne dama ne suñu avance may gu njëkk la mbër bu ko lekk sëy yi lambanduwuñu dañuy lamb boo njaay si diet média yi lay toog di talaxu di wax bokkuñoo ak moom 4 combats lañ am 4 victoires consécutifs boo njaay 3 combats lam premier combat am adversaire am ñëwul ñu jox ko victoire 2 combats lam ay fakastalu kon ñun mënuñoo bokk ak moom fenn nga ne ay fakastalu boo waa du pousse du passe ñu ñooy bëre ñooy xeex ñooy duma ñooy daan amuñu pression amuñu stress maanaam bés bu rafet rek la ñuy xaar ñu jaarale ko fi ñu doon jaarale ay moromam daal di ñëw fii nii toog incha allah mooy le 1er décembre muy 1er décembre incha allah rabbi café am na meew am na caay am na communautaire am na si Guinée fii la ñuy toog salone yàlla xam na ko lamb ji jeex na bu yàgg est-ce que tamit amu ngeen ab néeg kon ma fanaan tey commencé yow la des loolu lépp du peleñaa mën na maa génn sama néeg jox la lamb ji jeex na bu yàgg maam Jaar lamb ji jeex na bu yàgg lamb ji jeex na bu yàgg yow la première ñëwagul nga ne lamb ji jeex na waaw loolu noonu ay wax la ay code la yow nag yow doo mën a décoder loolu mais gars yi xam nañ bis bu làmb ja jeexee ba nga dégg ñu micro après di nga ma laaj lan moo taxoon nga ne ma làmb ji jeex na xam lépp wax lépp nag yaa ma gën a xam daa baaxul waaw mais ñun suñu mbër yaakaar nañ ko wóolu nañ ko te tiituñu si amuñu si stress benn yoon ñi nga ñu gisee nii di ko jëlee noonu la ñuy fanaanoo di ko yendoo yàlla xam na ko amuñu sax pression comme si que loo xam ne dañ koy dem jëli ñëw la dañuy dem jëli liñ moom amul loo xam ne dañuy négocier wala ay affaires yooyu amul xalaat ñaax la liñ moom la ñuy dem jëli incha allahu rabi wax di jeex di si woo daal moom ñëpp waa Pikine gi yëpp ñu ngi leen si woo di si woo yëpp surtout loolu waaw parce que maanaam jàppale bi dafa des jàppale bi dafa des bu baax a baax a baax parce que yow nag daa mel ni fi nga wokk laa bëggoon non si jàppale bi dafa des bu baax a baax a baax parce que mbëri ku si am combat surtout fii ni suñu secteur bi rawatina moom booy ñoom ñooy def ay porte à porte dañuy jugee koñ ak koñ dañuy ket poussière dañuy dem taliba di bale di nettoyer di kar oto yi ñu ñuy may xaalis dañuy bind ay carte soutien dañuy dugg si kër yi dañuy natt chaque dimanche ay 500 1000 francs 250 100 francs ba si booy yu ndaw yi nii yëpp moom moo leen mën a jàppale autorités yi nañ ñëw jàppale xam ne seen doomu dëkk moo aaye fils de Ama maanaam Pikine kenn du ko wax kenn du ko présenté dans l'arène nationale tamit ñëpp xam nañ ko mu nekk benn booy boo xam ne macha allah bu ñëwee day bëre day daal day def mu neex day indi ambiance yaa ngi dégg kon autorité yi nañ ñëw jàppale ko bu baax a baax premièrement ki ma si njëkk a woo mooy monsieur le maire Amadou Diarra ñu ngi ko si woo si combat bi daan na jàpp suñuy combat bu baax a baax mais cette fois ci nii combat bi dañoo bëgg mu jàpp si bu baax a baax parce que ay bolok lañ ko ses ay bolok li ñuy jël si bolok nag duñ ko wax mais ay bolok yaa ngi ñuy dégg ay bolok lañ ko ses di ko wax ne combat bi combat am la moom kenn du ko wax sax moom moo ñu gën a xam bu loolu ci weesoo waaw ñu ngi woo Pape Gorgui Ndong ñu ngi koy woo bu baax a baax ak Jamil Nourou la ñu ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax non borom baax la kooku Baye Fall la réel la gentleman la kooku ñu ngi koy woo bu baax a baax suñu combat jàppoon na si jàpp bu baax a baax cette fois ci bëgg nañ mu jàppaat si bu baax a baax ku si mel ne ma ngay sekk ñu ngi koy woo suñu combat bi tamit nu mu si jàppee rek moo ñu gënal parce que instant bi nii xam nga rek mbër li ko war bëri na quoi te ñu ne mënuñoo satisfaire ay besoins yëpp donc ñun autorités yi ñu ngi leen woo bu baax kenn nag koo xam ne moom man maa koy wool sama bopp muy turandoom Ama Baldé sëll bu ndaw di ko wax ne sa turandoo màgg na voilà kooku day ñëw kooku moom dañ koy woo bu baax depuis combat yi ba tey amul benn combat boo xam ne contacté nañ ko pour mu jàpp si Ama Baldé di la wax sa turandoo moom moo aaye làmb yéen ñaar yéen a bokk dëkk Pikine yàgg na ñëw salle ba di si contact yaa ngi def ay vidéo si moom xam nga dinaan ko instant sa turandoo rek ngay topp mais bëgg nañ ci kattanu yàlla ni ngay jàppale yeneen mbëri ku su mel ne ay Diop 2 ay ñeneen ak ñeneen comme que am nga turandoo waale yaanul fii la dëkk am fi titre foncier ñu ngi lay ñaan bu baax a baax nga ñëw sa turandoo nga jàppale ko bu baax a baax xam ne kat nit ku baax la voilà ñoom ki ne ngi gars yi ne da ngay fay bor bi moo ñëw fii tey bu ko boppam Ama bor la ñuy fay du luñ koy ñaan de par la force lu war a def la Ama lii bor la liñ daan def ci yow man ak Khady Ndiaye danga koy ñëw def ko suñu raq ji bor la du luñ lay ñaan du luñ naan la par force la waaw
lu ko war la daal. parce que xamante nañu bu baax. maanaam Ama xam na. Ama xam na Khady Ndiaye xam na man xam naa Ndeye Maguette Mboup xam na. kon Kadiatou Balde xam na. daf leen a ameel bor war Ama suñu nekk waxuma la ay naan ay comme nii ak nii nangam ak Ama suñu nit la. dëggante. ñu defandoo lépp. dëgg la. añandoo réerandoo ndékkandoo di tëddandoo benn lal suñu lépp la. xëy na tey maanaam yow ñaanoo ko dangay foqati. damay foqati li ñu moom. waaw loolu laa ko bëggee. parce que dañ ko daan def ci moom. kon bor la ñëw def ko suñu raq ji. loolu la. Ama Balde. bala maa xam ne li mu doon wax ci ñun amour bi mu am ci ñun dëgg la. tey laa koy xam. Ama Balde. waaw sëll bu ndaw doomu Fallaay bi. déggal la caatu meer nday. déggal lii. mbokkam nday Kadiatou Balde. waaw kay moom la ñuy woo par la force dañuy wuyu si. ca day ñëw. day ñëw par la force xam naa ko. gaynde la ñëwal. gaynde la sama sëll bu ndaw boobu. waaw baaba yoo ko tuddee woon. waaw ñun gone yi ñu topp ci day ñëw. dañuy wuyu si. garmi la gor la. dëgg la loolu am na. lu taalibu mu Serigne yor Saliou Mbacke lu leer laa lay wax. ma ne ko taalibu Serigne Saliou Mbacke ñëwal wuyu si sa turandoo ji. sëll bu ndaw. mbër yëpp ñëw nañ yow yaa ci des. te balaa dimanche bii di ñëw ak jàmm combat bi di ñëw ñëwal nga def li nga war a def. par la force la te day ñëw. acca mu ngi noonu. waaw jeex na yow yaay suñu roi des arènes sax yow kenn du la wax. ñun xam nga moo ko fa am Pikine yow lañ am. ndeysaan. amul na boo ñun Pikine yow lañ am buñ demee ba jël ñaata mbër ñoom ñoo fi ñu jël suñ tuddee ko Ama Balde. kon ñun xam nga rek booy bi bu demee bay bëre yow joué nga si lu bëri bu demee ba màgg di bëri am nga loo si def. kon ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax di la wax combat bi nga ñëw jàpp si bolok bi duñ la wax nag sas na ni li wala sas na ne laa mais dañoo bëgg nga jàpp si combat bi bu baax a baax a baax defal ko sa turandoo waaw yaa ma gën a xam nag. acca mu ngi noonu. acca jërëjëf mbër. acca bu la neexee tëj rek. ah di wax lu ma daan wax rek. di nuyu képp ku fi teew. muy mag muy xale. aw ma seen fay. moom fii laay tiiteroo. fii laa am aw ma tamit ñu ëpp ñii. le premier. incha allah ci kàttanu yàlla maa ngi ñaan yàlla. mu may ma ndam bu set wicc ci kaw Boy Niang ci kàttanu yàlla ma ñëw feetee ko fii nii ma dëkk. di wax tamit waa boppu coor seen doom seen rakk seen mag seen lépp mu ngi tàllal loxo yi bàyyuma kenn cat ba cat. waa Géejawaay tamit même chose sama booy foofu ñoom Modou Varane waa ñoom Pa Assane ay ñoom Zil gaa yëpp waa yëmbal yëpp bàyyuma kenn. waaw ay ñoom MC gaa yi bàyyuma kenn di la woo ci combat bi. waa Marsa Zeng bundu Pikine Areba ñoom daam sëñ bi wóor na yàlla ñoom góora gaa yi bàyyuma kenn ku lim juum. waa tamit Touba ay ñoom Ousmane Diop ñoom Nabi ñoom daam Abiyaas ñoom jàpp ñoom Abdou Diop gaa yëpp di leen woo. waa Marsa Zeng mafia Lamine Koor bi suñ champion jooju noonu di ko woo bu baax a baax ci combat bi combat am la di woo képp ki nga xam te ne doomu Pikine nga doomu Zeng doomu Pikine daal bàyyiwuñ kenn ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. acca am na solo. incha allah acca jërëjëf foofu la ñuy bëggee Serigne Khadim Kane borom sang yi bul xaas nee naa la sa xalima du laal suuf loo ñu mas a wax rek gëm nañ ko la grand marabout borom Touba maa ngi lay ziar bu baax sponsor bu mag la ci Ndrep Info waaye foofu lay jaaree di bëggee Bayu Serif ak Mariama moom tamit sponsor bu mag la ci Ndrep Info waaye di jaalewaat Pape Mbaye borom R100 le meilleur leader Thiès ñoo ngi lay jaalewaat soxna si bu baax a baax di la wax yal na la yàlla may xolu muñ ndax ci ñun nga bokk ndax nee naa mbër lu ko laal ñu ndax damay faral di wax ne génn gulo guddunal mais loo ci laal borom yëg ko kon Pape ñu ngi lay jaalewaat bu baax di la masawu di bëggee waat comme niñ leen koy faral di waxee rek ne la ñun amuñu champion bu mag amuñu champion bu ndaw ñun ku ñu bëgg rek dañ koy sekk ak yow ca tey Pikine lañ duggoon nee naa la Pikine buñ fi duggee yàgg nañ fee dugg ndax ku fi mbër rek waxtaane nañ ko ak yow mais tey jii nag dañoo jël champion jël ndaanaan mu dippee boppam Ama Balde doomu Fallaye Balde bi taalibi Serigne Saliou Mbacke bi lamb ji sa lamb la man maay wax ak yow dama ne lamb ji sa lamb la Ama Balde séréer bay wax ak yow dofoo kot laa ciy def. di ko woo bu baax a baax di jaale tamit waa Pikine Serif bi di leen ko jaale bu baax a baax waa Télé bu xong ñoom duñ jóob di leen woo tamit ci combat bi képp ki nga xam te ni mécanicien nga wala nga yor mbuto di la woo ci combat bi combat bi warta yomb bu naree yomb rek ñu delloowaat avance da tekki ngeen dem tëdd ci
loolu rek lañ wax. acca mu ngi noonu. billaahi. acca merci beaucoup. wasalaam. waaye nga gën a tiital waay.